Wolof Fall TV. li gën a rëy li nga xam ne góor mën na koo defal ay doomam mooy mu am cofeel ci seen yaay. sëy mooy xale bu jigéen bu doomoo xale bu góor bu majeur boo xam ne ay waajuram mënatuñoo jëflanteek moom mënatuñ koo régler. bu fekkee ne dugg ci say danger la nekk ci ak célibataire xaru la. bu fekkee ne jigéen gi dafa dem ba jeex ci gëstu melokaani góor gi dëppoo moom pour ñu ànd sëy du masa sëy mukk. bu fekkee dangaa dem bay bëgg a dugg ci sëy laajal sa bopp laaj bi ndax jàpp nga ne di nga mën a def ak communication bu baax ak jëmm ji ngay bëgg a àndal sëy ci bu ngeen nekkee ay mag. leneen lu mën a am ci sëy rek lu dul lii ab jaar jàll la. dafa am ñaari ginaar yu góor yoo xam ne ci jàmm rek lañ doon nekk ba ginaar gu jigéen gi génn. ñaata nit ñoo nekkoon ay xarit jigéen rek tax ñu tàqalikoo. boo ragalee wéetaay bul dugg ci sëy. xoolal yaay boo paree nga takk doom. góor gi nga xam ne du baal jigéen gi njuumte yu ndaw yu muy def du am ci xéewalam yu rëy di. daanaka gis naa ne bépp sëy boo xam ne mbëggeel amu fa ci ginnaawam am na mbëggeel gu fa nekk goo xam ne sëy amu fa. souvent ku sëy kum bëggul rek am na kum bëggoon kuñ ko mayul. الله أدم حبهما الله صل وسلم على رسول الله الله تب علينا. abonné leen ci Wolof Fall TV te bul fàtte na ñaari F la wolof la ak Fall. على سنة نبينا let's raise our hands and make dua like the prophet taught us and with one voice let's all say